bokk jullit yi ñoo ngi sant yàlla borom bi subhanahu wa taala di seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ko di jur njariñ ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul borom bi subhanahu wa taala noo ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di seere ne mooy yonent bi yàlla day ndawam di royukaayu képp ku yàlla na mu ci moom ak texe bokk jullit yi ñoo ngi ñaanal bu baax sunu mbokki way daw yi yàlla sunu borom jëggal leen bàkkaar yi te yërëm leen ñun ñi ngi des yàlla sunu borom saxal ñu ci ak jub ba faaw bokk jullit yi ñoo ngi dénk sunu bopp ci leen dénk nañu ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala góorgóorlu bu baax ci ay ndigalam tey waxtaliku ay tereem bokk jullit yi ñoo ngi fàttalee tomb bu gàtt bu am solo di ko wax azaka te mooy azaka mbokk jullit yi azaka ab ponk la ci ponki lislaam yi nga xam ne juróom la dañu alayhi salaatu wasalaam waxoon ne lislaam dañ koo tabaxee juróomi ponk bu doon ambaar la ñu ne jën yi ko téye juróom la ba ci jiitu mooy tudd ñaari baati seere te mooy dugal nit ci lislaam ba ci topp mooy taxawal julli juróom ba ko ñetteel nag mooy azaka di ponk bu am solo ci lislaam waaye mu mel ne li ëpp ci nit ñi dañ koo xaw a desal ginnaaw tuuti li tax ñu di ci fàttalee nag mooy doomu aadama sunu borom daf ko bind ci àtte su mu yel insaana li kasrati nisyaani bi doomu aadama li tax ñu tuddee ko doomu aadama insaan mooy dafa bari lu muy fàtte moo tax suñu borom subhanahu wa taala waxoon ne wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ci sa salam del fàttali man fàttali dina jëriñ ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla bu ko defee ñi ko xamoon ñu fàttali ko ci ñi ko xamutoon ñu daal di jaare xam ko bàyyi ko xel bu baax a baax a baax bokk jullit yi azaka dafa am xikma mooy li ko waral di borom xam-xam yi jàpp ne moo waral suñu borom faratal ko mooy njëriñal jullit ñi li tadaamuni wa taawuni fi qulubil muslimin mooy lan ak dimbalante am ci jullit ñi waaye nag seen xol yi mën a tàppeeku mooy seen xol yi mën a doon benn xam ngeen ne nit moom saa bu amee alal bokk ko mbokk jullitam duñ ko bañ te dañ ko ñaan ak yow waaye saa boo amee alal téye ko yow kese kenn jotu ci na nga xam ne nit ñi sabet duñ la mën a bëgg te itam mën nañ laa sax dégg laa guerre te li suñu borom subhanahu wa taala bëgg mooy suñu xol yi doon benn ñuy dimbalante loolu bokk na ci xikma bi ñaareel bi it li tatahiri muzakki kii génnee azaka suñu borom day sellal biiram moo tax mu digle ko ba ca des mooy wa tathiru maalihi day aar alalam da koy sellal bari waa na alal joo xam ne sànq bi day yomb lool tàkk-tàkk jàpp mu yàq bu gaaw wala benn waay jàpp ba jël ko muy lu yomb bari waa na loolu di am xàq suñu borom la caa nekk waaye alal joo xam ne xàq yàlla génn na wala ko kenn yóbbu di nga ko set ndax borom bi subhanahu wa taala moo la koy aaral moo tax dafa wax ci alquranul karim ne xus min amwaalihim sadaqa seen alal yi génnee leen ci sadaqa mooy azaka bu ngeen ko génnee tutahhiruhum wa tuzakkihim biha dina laabal alal bi te itam yow mi koy génnee dina la sellal bu baax a baax a baax daal di waxaat ci beneen bërëb ne wa maa aataytum min zakatin turiduuna wajha Allah fa ulaa'ika humul mud'afuun képp ko am alal génnee ci azaka ngir jëm yàlla rek tax jëm yàlla képp tax sunu borom dina la delloo la nga génne woon waaye nag du ca yam waaye daf la koy fulal mooy la nga joxoon bu ñëwaatee dañ koy ful foofu yóbbu foofu la waxoon mooy lépp lu ngeen joxe yàlla naa leen ko delloo te bu leen koy delloo da leen koy ful mooy al-mud'afuun bokk jullit yi sunu borom subhanahu wa taala ci biir alquran lim ci leeral lu jëm ci wàllu joxe leeralu ko ci leneen
booy xool sax da ngay jàpp ne suñu borom daa bëgg kenn dese dara li mu wax ci wàllum joxe waxu ko ci julli waxu ko ci woor waxu ko ci aj Makka waxu ko ci dara kon ngir fonk bu mu ko fonk ak yitteel bu mu ko yitteel kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax ñaareel saa bu dee taxawal leen julli lan cay teg mooy joxe leen alal loola ñëw na ci alxuraan bu bare yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee ci lu bare wa aqimu salaata wa aatawu zakata wa atiiu rasula la'allakum turhamun boo demee ci suuratul munaafiq wala ci yeneen saar jàppuma turu saar bi loolu la koy wax mooy lan taxawal leen julli ngeen di joxe azaka te dëppale ko sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ngeen ko defee de la'allakum turhamun yërmande suñu borom subhanahu wa taala mën naa wàcc ci yéen te ñun ñëpp jàpp naa ne yërmande yàlla moom la ñuy wut ndax mooy li nit mënta ñàkk ci kaw suuf kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax ñuy wattandiku nag di ko bañ a joxe di ko wattandiku bu baax di ko bañ a joxe ndax ñi nga xam ne am nañ ko mu war leen te defuñu ko ñooñu suñu borom dig na leen ci alquranul karim bugal mu tar te loolu jàpp naa mën naa ñàkk walladina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi adabin alim ñi nga xam ne am nañ ko da joxewuñ ko ñooña sunu borom subhanahu wa taala day wax ne bu yomal xiyaamee alal ji dama koy jël def ko bi jeex defal ko mu mel ne aw feer yawma yuhma alayhim fi naari jahannam fa tukwaa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum wa zuhuuruhum maanaam jël feer bi tàngal ko mu tàng di leen ko ñaas ci seen ginnaaw yi seen kanam yi ak seen wet yi naan leen haadaa maa kanaztum li anfusikum fazuuquu maa kuntum taknizuun lii mooy alal ji ngeen doon denc amul leen ngeen jaay te loolu li ko waral mooy ñàkk ko ci ñàkk génne xaq sunu borom subhanahu wa taala am na ci biir alquran fu muy waxee ne wa waylun lil musrikiina alladina laa yu'tuuna zakat alkane ñeel na ñi nga xam ne ñooy weddikat yi ñooy yéefar yi ñooy ñan mooy ñi nga xam ne dañ jël azaka kon am na ñoo xam ne ni leen suñu borom tuddee te yéefar la leen tuddee te mooy ñi nga xam ne yàlla jox na leen duñ ko mën a génne wala ñu lànk bañ ko génne wala mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax suñu borom day wax ci alquran suuratul munaafiquun daan ne wa anfiquu mimmaa razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt di leen yàlla jox ci alal gaaw leen ngeen financé ko génnee ko jox ko jaam yi balaa faatoo ñëw léegi nag nit ki bu demee bay faatu lan lay wax yàlla lawlaa axxartanii ilaa ajalin qariib fa asaddaqa wa akun mina saalihiin maanaam danaan yàlla boo ma yeexewoon sama ruur tuuti de dinaa saraxe li ma amoon ci alal waxut dinaa julli de waxut it dinaa woor waxut dinaa jàng alxuraan lu mu wax ma saraxe ko sama alal ji ma joxe ngir la xam na dayoo saraxe bi mu toll ak jël sa alal jox ko rawatina xàq yàlla ji ndax yàlla ma bokk ci way baax yi bokk na ci li gën a gaaw a sellal doomu aadama gën koo gaaw a yéegal ci nit ñu baax yi mooy joxe sa alal rawatina xàq yàlla jigéen mooy asaka ji génn fa asaddaqa wa akun mina saalihiin boo ko jëlee di yéen saa salaam bi fiy jógee dafa nasoon benn xare bu ñuy wax xuruubu ridda ñu bari xam na ko mooy ñi nga xam ne dañoo lànkoon bay jox asaka ngir nay yéen saa salaam dafa takkoon ab xare ba ndër jiital si ku ñuy wax Usaama 18 ans la am far yàlla doon laata xare bay ñëw yéen saa salaam daal di jiitu ji Abu Bakr mi ko wuutu woon dafa wax ne yéen saa salaam li mu defoon loolu laay njëkk taxawal mooy lan xare bi ma dem xare ak ñoom bañ nangoo joxe seen asaka ji buñ ko nanguwul ma xeex ak ñoom ba ñun ñëpp ñu jeex kon danañ ci déggee ne ku ko nanguwul a jox bu fekkoon ne àtte l'islam mooy dox ci réew mi ku ko nanguwul a joxe l'islam day xeex ak yow boo ko nanguwul a joxe mu rey ndax lan dayo bi julli am dayo boobu moom la asaka am moo gën a force aj mag ndax moom mooy ñetteel ponk kon loolu boo ko jëlee mat naa bàyyi xel bu baax waaye nag seytaane da cee laxasu ndax lan alal dafa sax ci xolam doomu aadama alal nit ñi dañoo bëgg alal moo tax joxe la leen ko ak ngëm yàlla bu wóor mooy tax ñu mën ko def moo tax ci alxuraanu karim seytaane suñu borom nee na yéen da leen di xemeemloo ak ñàkk as-seytaanu ya'idukumul faqra ya'idukumul faqra wallaahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla
yàlla nag da leen di dig seytaan da leen di dig ñàkk sunu borom di leen dig nag njëggalam ak lan nga dee la mooy seytaane saa boo jógee ngir bëgg joxe rek danaan la boo joxee ñàkk de booy joxe ñàkk bu ko defee nga dellu gannaaw waaye nag saa bu la nee bul joxe ci yoonu yàlla danaan la demal nga joxe ko feneen ndax joxe ko mënut a ñàkk waxalaa bul xal faaw mu dem waaye nag danaan la saa boo joxe ci yoonu yàlla da ngay ñàkk suñ borom nag yëpp li ñu mooy boo joxee ci yoonu yàlla mu dig la njëggalam dig la ngëneelam wallaahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadlan moo tax saa boo nee su ma xëyee joxe junni ngir yàlla gis nga boo xëyee junni ba fokk nga wàññi ko naa ne naa joxe juróom-benni téeméer boo gontee nga ne naa ko wàññi joxe ñaar téeméer bu xasee fanaan nag moom da nga koy farataay ndax lan seytaane mu lay dig ak ñàkk moo tax lu baax bu koy def bul yeex bul dégg jugal nga def pare ndax boo ci gawul rek seytaane dana ci dugg moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la bokki jullit yi azaka dafa am ay sart la am ba ci jiitu mooy li ngay joxe na mat nisaab doo yor sa ñaatee bi ñu yor la ci génne azaka déedéet fokk mu mat nisaab waaye fokk it mu mat at mu mat sëkk li ngay joxe fokk mu mat at alal li ngay joxe bu mutu at bokki jullit yi azaka du ci wax am na somm bu muy tollee azaka du ci wax ba mu des nag baykat yi illa ida kaana min az-zuru'i wal-thimar ñi nga xam ne ay baykat la ñooñu moom suñu borom moo wax seen mbir yow ma xisaadihi mooy saa bu mbay mi ñoree rek asaka ja war na saa bu fam ñoree foofu la asaka ji waaye moo tax loolu maa ngi koy bàyyiloo xel baax sama mbokk baykat yi yaakaar naa son bi ñu nekk mën naa ne ñoo fi gën a bari xañ na ñu bàyyi ci xel bu baax mooy saa bu ñorotee ñu génnee xaqi sunu borom yi subhanahu wa taala génne ko mag ñi buñ masaana jàng ba noppi sax maanaam bala ñoo bojj dañuy génne seen asaka teg nee ngir bañ dara dugg ci am na ñuy sax buñ daan mboolu gaa yi nga xam ne ay mboolukat lañ dañ daan buñ daggee fukki gub dañuy génne benn ne asaka jaa ngi nii ngir ragal xaqi sunu borom yi subhanahu wa taala dugg seen alal ji kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax ñu bàyyi xel mooy ne fokk mu mat nisaab bu dee nee ne gerte la mu fukki saako amugoo nisaab bu matee fukk nag génneel benn teg nee bu dee dugub la bu dee ceeb la bokk lu mu mën a doon bu matee fukk génneel benn teg nee nga xam ne boobu moom moo suñu borom subhanahu wa taala moo ko moom. ba ca desit mooy asaka nanguwul tuxal jëlee ko fii yóbbu ko feneen loola nanguwu ko lu dul ne fa nga koy yóbbu ñooñu dañ koo gën a soxla waaye sax boobaa amoo droit jël lépp yóbbu fi nga nekk fi nga ko yénnee am na ñoo ko soxla jox leen ko loolu lu ma tax bàyyi xel la ci ni nga koy joxee ndax lan yow li ngay génnee moom loo du sa alal bu doonee sa alal ku la neex may ku la neex jox waaye comme du sa alal nag ki la ko génnee loo moo lay wax ni mu koy defee moo lay wax ni ko kon boog nanguwul toxal beneen ba ca des it mooy suturaal ko baax na lool di jox nit ñëpp yëg na jox nga ko loolu mbokk yi bokkul ci lislaam li baax mooy nit ki boo koy jox nga jox ko ci sutura moom rek ak yàlla mu yëg ko ba ca des it mooy booy génnee bul xool la gën a bon càlla nga di ko génne bul xool it la gën a baax nga di ko génne lislaam li bëgg mooy al wasatiyya mooy digg doomu xoolal la ni ci digg ba la gën a digg doomu nga xam ne baaxul lool bon lool nga génne lool rawatina ñi nga xam ne ay jur lañ yor jur dañ ci génne asaka xar bëri nag gileem dañ koy génne asaka waaye ñooñu ñoo gën a yittewoo lool boo koy génnee bul xool xar ba nga xam ne si nii boo ko rayee mu dee boo ko rëy mu dee nee naa ko génne déedéet waaye bul xool xar ba nga xam ne moo gën a ëpp jëm nga ne naa ko génne déedéet xoolal benn ci digg bi nga génne ko loolu la lislaam santaane waaye mbokk jullit yi buñ koy génnee am na ñu ko war a jox ñooñu alquran moo leen tudd innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil juróom-ñett nit lañ ko war a jox waaye juróom-ñett yooyu nag ñi ca gën a lëng nga xam ne ñoo koy gën a yittewoo ñoom la ñuy gën di gis mooy al fuqara wal masakin fuqara mooy koo xam ne am na dara waaye lim am doyu ko miskin nag mooy koo xam ne amul dara mën naa am sax amul lu añee tey ñooñu ñaar ñoo gën a yey ci jël alal di leen ko jox rawatina asaka yi suñu borom subhanahu wa taala bu fekkee ne génne woo ko na nga ko war a génnee maanaam am nga wàcc boo ko génnee na nga ko war a génnee te joxoo ko ña nga ko war a joxe doo wàcc kon fokk li ngay def da nga koy xam
mooy génnee ko ba noppi xool ñi nga yeyoo nga jox leen ko te bañ cee doxee sa ko loolu mën naa bàyyi xel nit lu bari nag maye daf leen a gën a yomb fay bor maye daf leen a gën a yomb génne asaka loolu moom xam naa ni waxati doomu aadama moo ñuy faral di dal am na suñ mbokk moo xam ne ci Tuubaa keroog bañ nee ko doo génne asaka nga ne man li may saraxe day na bala ngaa saraxe da ngay génnee xàq yàlla ji ba noppi ndax loolu xaar kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax yàlla suñu borom dimbale ñu ba li ñu am ci alal bu doy nu ba ñu mën a génnee xàq suñu borom bi subhanahu wa taala ndax xàq ñi mbokk yi génnee ko day dolli alal fu ko wàññi may daf koy dolli daf koy barkeel daf koy aar ba nga xamante si nii dara ak yàq lu ci mën a dugg allahumma la tada' lana zanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala daynan illa qadaytahu wala maridan illa shafaytahu ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمر كل أعضاء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين